nga daal di dëddu àdduna suñu waxee dëddu àdduna waxuñ jaam bi sàgganee jëmmam waaye day nekk koo xam ne du jox àdduna dara ci boppam léppam da koy jël waajalee ko alaaxira dégg nga ni ko sëriñ bu tedd bi junjee aqastu min dunya wa zaada lil jinaan da ngay jël sa àdduna daal di ciy waajee looy yóbbaloo ëllëg ci sa bàmmeel daal di ci waajee nit yoo xam ne boo jógee ci sa bàmmeel daal di dékk jeeg moom ëllëg yawmal xiyaam nga xeex ñeenti noonu yooyu nga dégg ni ko sëñ Moussa Ka indee di wane ne ñeenti noonu yooyu ku leen gañe rek sa àdduna daal dina say mbir yëpp daal dina jag looloo tax sëñ Moussa Ka naan seytaane bànneex bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noonu yu bonee sëñ Tuubaa ne lépp lu ab taalibe di def taj ko ci ndigal loola dana ca jëriñu waaye saa yoo xamee ne jëf ji teguwul ci ndigal loola dafay mel ni ñawkat bi téye pusoom di ñaw jël puso bi nas ko ci jël wën bi nas ci puso bi di ñaw waaye ba muy ñaw la muy ñaw yëpp fasut ko kon saa yu xëccee rek lépp lam ñawoon dafay daal di rocceeku kon ñaw googa noonu lam ci sonn kon buum nga dafay daal di rocceeku su amul xam-xam day yaakaar ne buum goo ko war wala puso bi fekk ne moom moo war boppam ndax moo tënkutoon ci xelam ne catal wuñ gi war naa koo fas ana luy pasu taalibe ba nga xam ne moom moo koy pasal ak jëfam moom moo nekk li nga xam ne mooy ndigal loolu tax Sëñ Tuubaa nañu laa tafalu shay'an bi xayri izni fal isni sartu min al qubul fatni bu leen def dara ci dul da ngeen cee laaj ndigal bañ wax leen def leen ngeen daal def loolu ndax ndigal mooy caabit nangu jëf rawatina nag yoonu murid ndax maam Cheikh danaan wax naan yoon yu ñaar képp la mooy roy ak romb la ngay roy mooy la nga xam ne da nga koy gisee ci mag ñi ñu daan ko jëf daan ko ànd ak sëriñ bi nga daal di ànd ak noonu ak jëwriñ jël suñu borom booleel daal di liggéey bu sell nga xam ne ëllëg loola da nga ko daal di mën a jëriñoo bu loru royu mukk ñi nga xam ne motuy roy waay waqtadi bil muttabi'ina sunnat rasul na ngay roy ñi nga xam ne dañuy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sunna soosu noonu pour Sëñ Tuubaa teg ñun ñëpp ci yoon loola tax mu ne yoonu murit wii maa ngi ko sosee sariatul mutahhara ak sunnatul haqiqatul munawwara sariya soo xam ne dafa set wecc dafa laab ak xaqiqa joo xam ne xaqiqa goo xam ne dafa leer naññ moom laa sosee yoonu murit te sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa fekk mu nekk mbir moo xam ne ay dogit lëndëm yoo xam ne ñu ngi bàyyee ko ci ay noon dem ba bëgg a écraser sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Sëriñ Tuubaa ma ñëw pour défendre si loolu looloo tax mu ne ujaddidu sunnatan xiina kaada tumituhu du jël xawat an kaada damaa ñëw pour yeesal si sunna yonent bi nga xam ne xaw tuuti ay dogit lëndëm yu bàyyee ko ci ay noon daal di ko fiy jëlee man moom laa ñëw yeesal si am ci dogu loola dama ciy déggee ne doomu aadama lépp lu muy def te bëgg cee jëriñu da ciy ànd ak gëm-gëm da ciy ànd ak wóolu te da ciy ànd ak mat sëkk nga xam ne loola noona lu mu ca war a bu jotee mu defee ko na mu waree te ànd ceeg te ànd ceeg gëm gu mat sëkk looloo tax muy wax ca muqaddimaat naan nasafatuhu kulli min allaha taharat wa sunnatuhu insha rabbi yubayyin sunna sii ma wax ne dinaa ko leeral danaa fexe man sëriñ bi ba mu leer naññ te loolu noonu kenn ku nekk ci ñun leer na ko naññ ne Sëriñ Tuubaa fa mu tegoon tànkam ne lii dama koy def rasulillahi lii dama koy def suñu borom loola ba mu fay laata jóge lépp daal dina mat ba la des ci dundam fan yi fi mujj loolu dafa nekk loo xam ne ayib nag dafa nekk baat boo xam ne boo koy jàngat ci sa taw day doon benn baat bu yaatoo yaatu mooy koo xam ne dund na lépp loo xam ne warlu woon na ko digganteem ak boromam def na ko ba suñu borom toppatuñ ko dara dundam boobu muy dund loola day nekk loo xam ne bénéfice la ci moom toppatuñ ko dara looloo tax mu ne wa umri ila jinaani aydu man kat li la sama dund fii ba mu may tàbbi àjjana suñu borom nga ak ayib la ayib nag bokkutee ayib bi bokkutee ayib bi arab di wax fee waaye ayib bi ayibu koo xam ne la suñu borom daf laa goreel toppatut na dara lépp loo ko jëfalati yow la neex kon mu nekk loo xam ne daal dina koy leeral nga gis ne taalibe bi Sëñ Tuubaa nee na booy def ci jëf ju ànd teg ndigal da nga ci daal di sonal sa bopp te loola doo ci jëriñu loola tax mu ne man fatama nafsuhu bila izni min cheikhi xajala képp ku jël sa bopp daal di koy sonal ci jëf joo xam ne ànd ci ndigalub sa sëriñ bi nga xam ne
moom nga àndal nee na jëf jooja da nga ci daal di sonn waaye doo ci daal di jëriñu mu waxit ne jëmm ji nekk na ànd ak sëriñ bu koy jubal sëriñ bi it na am yitig jubbanti taalibe bi ndax isi sayqu laa yuridu ilal muride xayrul usuli naajan ilal marid Sëñ Tuubaa ne sëriñ bi du bëgg mukk ci murid bi lu dul mu yegg ci suñ borom mucc tamit ci féttarlu waaye murid bi moom warta bëgg lu dul yàlla kon nag soo bëggee lu dul yàlla sëriñ bi bëgg lu dul yeggaleen la ci yàlla dafa mel ni ki nga xam ne day wut fu mu fanaan ak koo xam ne day wut ku ko wéttali kon tijjal bunt bi du leen boole kon loola melaw taalibe bi mu war a doon koo xam ne si toujours day bàyyi xel ki ko suñ borom booleel di ko laaj ndigal te lu mu ko jëfee lu mu ko digal mu daal di koy def taalibe nag saa yoo xamee ne amul sëriñ bu koy jubbanti sëriñ Tuubaa nee na kooku kat leer na ko ne am na sëriñ waaye sëriñ boobu du sëriñ bu nit ñi taamu ndax mooy seytaane looloo tax mu ne wa man lam yahwi shayqan murshida fa sayquhu seytaanu xaysu xasada képp koo xam ne amul sëriñ boo xam ne dafa lay jubbanti nga tegu ci siraatal mustaqima nee na seytaane mooy fa sëriñ saa yu jógee di def rek jëf jooja dafay doon jëf joo xam ne seytaane moo la koy def loo sëriñ bi ne murid bi pour mu xam jikkoy murid sadiq yan la mu ne ñeent yi daal taalibe bi bu ko melee doon na murid boo xam ne ak sadiqam des na ko nangu looloo tax mu ne sifaati sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazawtuhu xawfa iqtiraar jikkoy murid sadiq ñeent la maa ngi ko bindi pour bañ taalibe bi daal di waru nee na bu ci dëkk mooy mahabatu cheikhihi abad murid comme ni ko xale jamono di waxee namuma dara waaye ab murid moom moo warta namm dara lu dul yàlla kon toujours warta bëgg lu dul suñu borom subhanahu wa taala dafa war a doon koo xam ne digganteem ak sëriñam day am cofeel koo xam ne amut nattuwaay da ngay jeex tàkk ci sa sëriñ ndax boo sooboo yoonu yàlla da nga dem ba toll sa diggante ak sa sëriñ da nga yaakaar ne adduna bi dara nekkatu kenn amatut dara doxal sa diggante ak sa borom sax day daal di ñëw taxaw bu place maanaam sa sëriñ su ko defee yow sa sëriñ rek ngay gis day mel ni moom rek moo nekk ci àdduna bi su ko defee boo jógee ci wàccuwaay boobu ba génn ci xadratul ilahiya jóge ci péer suñu borom nag daal di wàcc xaqiqatul muhammadiya foofu noonu nag ngay daal di génnee ci xaalu majzub ñëw ci musaahada soo nekkee foofu noonu nag ba génn fa dem ci tamkin ak tanwin ngay doog a doon taalibe bi nga xam ne nag egg nga ci suñu borom maanaam sa xaal yar nañ ko sa ruux yar nañ ko sa jëmm yar nañ ko da ngay yëg yàlla di ko dund nekk koo xam ne mu toll set nga wet mel na ni nga xamee ni si ba ngay gën a àdduna noonu nga xamee woon suñu borom subhanahu wa taala te loolu sëriñ bi moo lay maraleeg sa borom ci bëgg gi nga xam ne si ni bëgg nga ko ba jeex ci moom mu bokk ci tamit imtisaalu am xay sa wara saa yoo xamee ne sëriñ bi digal na la loola mu la digal bu ci am loo ci yéexee daalal di jóg rek daal di koy def te na nga xamee ne si moom la ko bëggee bokk na ci it tarkul i'tiraad yow doo gaaral dara kon nga gis ne saa yoo xamee ne yaa ngi jaayante ak sëriñ bi muy santaane nga ne sëriñ bi de nee na nangam waaye kon sa taali bi dem na loo xam ne lu des la lu wóor ndax sëriñ Tuubaa da ko boole ci jikkoy murid saadiq sëriñ bi de nee na nangam waaye kon yow sa taalibe yow yaa ne ma sama taali man de taalibe de waaye des na ndax la ca des mooy ba sëriñ ba santaane defoo direct ca lam la sant bàyyiwoo sa yitte amoo dara loo xam ne si yaa ngi koy calculer lu dul sa mbiru àdduna ket ndax sëriñ bi moom nga jox sa mbiru alaxira ki nga jox sa mbiru alaxira nag te sa àdduna nga ne da nga ko ci compal tuuti rek di ko ci jox kon sa jaayante des na kon da nga jël sa lépp daal di koy jox sëriñ bi lu mu santaane nga daal di cay nekk ba santaane nga mat loolu mooy tarkul i'tiraad nga bàyyi gaara mu ne wa maahu salabul ixtiyaar taalibe bi su bëggee ab taalibe mat te dëggu day doon taalibe boo xam ne du am dara loo xam ne da koy tànnal boppam lépp rek dañ koy daal di tànnal du xool ne lii lu yomb la wala lu jafe la du xool ne lu neex la wala lu naqare la moom lay jafe ci moom day mujj yomb ci moom ndax sëriñ moo ko sant dafa war a jëfe ndigal la neex la naqari woon day mujj neex ci moom ndax ndigal la te ndigalub ki nga sopp ndigalub ki nga wóolu ki nga bëgg day mujj neex ci yow te boo ci sóoboo mu defal la ci jàpp ndax kon wa maahu salabul ixtiyaar taalibe warta am lu muy tànnal boppam dafa war a jeex tàkk ci sëriñam di jëfee ndigalam di bàyyi tereem jëfee ndigal nag zahir sax amul solo ba ca am solo mooy baatin bi
li nga xam ne toog nga ak sëriñ bi mu ne la day def nangam nga ne ko waaw bàyyil nangam nga ne ko waaw bul dem bërëb sangam nga ne ko waaw dëkkal ci nangam nga ne ko waaw te boo fa jógee teggi loola soo ñëwee Touba daal di yiw lépp loo xam ne sëriñ bi santaan na ko ci lu baax nga ne ci lu mu tere nga ba ko te boo delloo réew ma mel beneen melokaan buñ dajeeg yow sax xataa nga mel melokaan boo xam ne dañ lay jaawale nit koo xam ne bokkatu ca yoon wa nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi loola day doon melo woo xam ne melo wu doy waar loola la sëñ Moussa Ka naan buñ demee Touba di niroog waa Touba te buñ delloo réew ma mel ne ay kooba kon loolu ab taalibe daf koy war di moytu ab taalibe war na mel woo xam ne ci jëfi ndigal ak bàyyi tere nga xam ne fépp fu mu mënti nekk buñ nekkoon sëñ baa ngi ñëw mu ne ko bisimilah du changé tooginam du soppi doxalinam waaye bu fekkee da ngaa mel ni man luñ la digal doo ko def luñ la tere doo ko baax boo yëgee ne sëñ baa ngi ñëw nga defaraat néeg bi photo ya fa nekkoon di photo yi àdduna nga toxal ko lépp loo xam ne bu ko gisee nga am ci kersa nga daal di koy jël nëbb ko melal néeg bi beneen melokaan mu mel ni néeg bu am taalibe bu sëñ bi ñooy jàpp ne yow nii nga mel fekk na baatin ba yàqu ndax dëgg-dëgg na nga mel danga ko nëbb ci saahir waaye sëriñ bu mag sëriñ moom day xam sa saahir xam sa baatin su ko defee yow sa mbir da nga yaakaar ne mu xamu ci dara fekk ci nga nekk ñëpp xam nga ci kon su ko defee yaay nekk ci fen wu nëbbu te loolu yàlla ci suñu borom musal kon ñu góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne moo nekk jëfe ndigalu suñu borom yi te it mooy jëfe li nga xam ne moom la sëriñ bi sant ndax sëriñ bi du la sant mukk lu wuteeg ndigalu suñu borom du la sant mukk lu wuteeg bëgg-bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom léppam da ko joxoon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam su loolu passé ñu ñëw ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk tënk ci wàccee suñuy kàddu ñu nekk ci weer boo xam ne mooy zahru rajab di weer boo xam ne mooy weeru suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne weer yeeg li muy bëri bëri moom la ci tànn def ko muy weeram di weeru ngëneel boo xam ne xeeti ngëneel yi ci nekk borom xam-xam yi wax nañoo wax ba toqi kenn ku ci nekk lañ ci indi mat ay téere waaye taxut ñu jeexal ngëneelu weer bi ndax bés bu nekk borom xam-xam yi xamaat yeneen njëriñ ñu leen seen borom xamal yoo xam ne ñu jiitu xamuñ ko woon wala it buñ ko xamoon sañuñ ko woon a wax waaye ñi ko wax jamono ji ñoo ko sañ a wax ndax lu nekk rek ak suñ borom may mu daal di koy feeñal nga xam ne borom xam-xam yi wax nañu ne weer wii jaamu yàlla boo ci def dañ koy daal di ful loolu doy ñu ne benn bés boo ci woor bés boobu noona dafay wecc junney fan yoo xam ne da nga koo woor ci weneen weer bu dul weeru rajab kon mu mel ni ki ne weer la woo xam ne jullit bi mën na cee profité am ci yàlla suñu borom mën na cee profité màng ci loo xam ne sii nii dana ko yóbbaale ëllëg yawmal xiyaam muy weeru ngëneel suñ borom sànni weer wi jël sangam bu tedd ba daal di ko ci defal loolu ñuy wax rañaan gi ci weeru rajab la woon tombeek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi nga xam ne rañaan googu rek doy na sëkk ci mayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doy na sëkk ci maqaamaam waaye doy na sëkk ci kéemaan goo xam ne si nii suñu borom daf koo defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loola Sëñ Tuubaa mu ngi junj may yi ci am di junj kéemaan gi ci am ca xasidat muqaddimaat looloo tax mu naan maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra suurata najmi maqaamaat gën di mbindéef ci suñu borom lu nëbb la waaye ku ci bëgg a xamas tuut demal nga jàngi saar ba ñuy wax wa najmi boo demee ba ca biir saar ba suñu borom a nga naan allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadana kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ñu xamal ne Yonent bi mu jógee Màkka mu ngi jaar ak Jibril al-Buraq ca masjidul Aqsa muy Jérusalem julli fa ñaari rakka wala rañaanee nag ànd ak Jibril jëm kaw asamaan nga xam ne looloo tax mu naan subhaana lazi asra bi abdihi layla min masjidil xaraami ila masjidil aqsa lazi barakna xawla sell ñeen na borom bu màgg bi nga xam ne moo rañaanee sangam ba mu jógee masjidul xaraam di Makka jaar Jérusalem dem seeti suñu borom subhanahu wa taala muy guddi goo xam ne
yonent bi gis na ci ay kéemtaan yu bëri ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ànd na ak Jibril muy dem di dem ba ci pays yoo xam ne dafa mel ni alburaax mënut a dem alburaax daal di fay yem Jibril ne ko doxoñ dem ñu ànd Jibril mel ni fi mu toog am tàgg la sallallahu alayhi wa sallam toog ci beneen tàgg bi ñu daal di ànd dem ci beneen ba ci yeneen pays Jibril daal ne ko fii nag la xarit bi di tàqali ko xaritam yonent bi ne ko Jibril nañ dem ndax maakee ñoo ànd ba fii mu ne ko man kat nekk naa koo xam ne fii laa yem ndax leer yi ci suñ kanam attanatuma ko benn bu ma ci passé leer gi daf may daal di lakk comme ni safara di lakkee cinkóor wala ni safara di lakkee karaw fii laa yem sallallahu alayhi wa sallam yonent bi am ak jaaxle ndax Jibril moo ko danoon yoon wi léegi nag Jibril foofu la mën a yem mënut a dem foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa delloo suuf lam ko joxoon delloo ndox lam ko joxoon yëpp mu daal di koy delloo desa nag dëgg-dëgg nag lam nekkoon ca ba muy laata ñëw jamono lam nekkoon ca ba muy dugg ca kiiraay suñu borom ya daal di fay melo woo xam ne doomu aadama yi xamuñ ko ndax ñëwul ci seen naan su muy amee lu muy tiit suñu borom subhanahu wa taala daal di koy yénkeebal kàddu Seydina Aboubacar mu daal di fitam xaw a dal ma xalaat ne Aboubacar a nga fa mu daal di waaxu nag daal di rañaan bëtti pays yi dem ba ci suñu borom subhanahu wa taala ba mu demee dégg kàddu ku ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli taxawal yow Muhammad sa borom dafay da julli am na ci téere yu indi ne dégg na foofa noona la njëkk a déggee suñu borom ak malaaka yi naan yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu taala alayhi am ñu wax ne commencé wut foofu ñu nga commencé inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yéen sallallahu alayhi wa sallam foofa nag la gisee suñu borom Jibril nekkut fa alburaax nekkut fa mook suñu borom kese nee na suñu borom xamal na ma fa ñetti xeeti xam-xam benn bi nee na naa ko xamal samay nit yëpp beneen bi nee na naa ko xamal ñi ko neex sama xalaat na àttan nañ xam-xam bi waaye xam-xam ba ca des naa ko denc muy sama digganteeg moom ba ëllëg yawmal xiyaam ñu daal di koy feeñal looloo tax foofu nag jege na suñu borom jege goo xam ne mu ne su ko misaal ndax jëmmam dem na ba seey ci su jëm suñu borom te loolu suñu borom moo ñu ko wax ci saar bi ma leen waxoon léegi fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa ndax kenn ku nekk xam na ne garab xob ba nga cay xollee ñu koy wax xànc ba jógee ca bant ba moo bant bi seen diggante dara doxul seen diggante kon sës na ci moom xànc bi tafoon ci bant bi jeex na tàkk ci bant bi te suñ borom ba mu ne sama digganteeg Muhammad dem nañ ba sësoo ba nga xam ne laalante nañ ba jonjoo ba suñ diggante ñun ñaar mel ni diggante xocc ñaari xala aw addinaa mu ne wala mu gën koo jege fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa bi xayri wasati Jibril suñ borom nag xamal ko fa xeet xam-xam yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam na ko te nekkut ne Jibril moo ko indil xam-xam boobu bi muy ñëw suñ borom subhanahu wa taala daal di koy jox julli mu daal di koy indaale xeetam julleeg juróom fukk yañ ko joxoon ak ya ca xew digganteem ak yonent yàlla Muusa bañ wàññil ko ba juróom fay ko juróomi àpp juróom fukki julli boo ko jullee normal yooyu yëpp duñ ko mën a tënk ndax waxtu yi moo ñu ko may waaye fa lañ ko joxee julli ci bés bu tedd bii ñu nekk di bésu Kazu Rajab kon dafa mel ni tey mën nga ne ñi ngi feetal bésu feeñu jamono sëñ Mouhamadul Fadil waaye ñi ngi feetal bésu rañaanu yenn sallallahu alayhi wa sallam bés ba mu gisee suñu borom dem jënd ak moom nga xam ne seen jëmm yi dem nañ ba jaxasoo waaye ñi ngi feetal tamit bés bi nga xam ne si nii ci la julli gi nga xam ne moo nekk tiitarub lislaam daal di wàcc ci kaw suuf bés boobu noonu mooy bésu tey bii nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ waaye bés bi nga xam ne yéen sallallahu alayhi wa sallam ci la rañaane woon di ci weeru rajab di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi kon suñ borom subhanahu wa taala daal di delloo ko Muhammad wax nañ ne diggante beeg li fa xew ak pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem yëpp ak fi mu ziyaare yëpp ba mu ñëwee diggante bi mu jógee Màkka jóg ci lalam ànd ak Jibril ak Alburaax ak li mu def yëpp ak bi mu dellusee wax nañ ne
fa mu tëddoon tàngoor jugut fa kon loola gaawaay ga yéeme na waaye li si sàmbay di wax naan suñ borom xamul espace ak distance loola noonu amu ci suñ borom lépp rek dafa teewandoo ci moom lu mu bëgg naan ko kun loola daal di nekk ci fa yakun lu mu wax ne nekkal rek loola dafay daal di nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy nettali xibaar bi waa Màkka ñu daal di koy weddi gis nga Abu Jahl ne dafa ne ko Muhammad kaay nee nga da ngaa demoon kaw asamaan mu ne ko waaw mu ne ko yëkkatil sa benn tànk Yonent bi yëkkati benn tànkam mu ne ko yëkkatil beneen bi mu ne ko kon damay daanu mu ne ko nga ñëw sa naan da ngaa dem Màkka yow mënoo yëkkati sa ñaari tànk taxaw ci kaw ngelaw li naan da ngaa demoon rañaan ba ci kaw asamaan yow daal yow ak waa ji kiimaane nga. Aboubacar naka noonu rek Aboubacar ne tëll di ñëw ci li nga xam ne dëggu gi nga xam ne taalibe war na ko am ci sëriñam te gëm ko da ko war a roy ci Seydina Aboubacar Sadiq nga xam ne moom amutoon lu muy calcul ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar di ñëw Abu Jahl ne ko Aboubacar kaay mu ñëw mu ne ko sa waa ji de li mu wax xanaa tey doo ko dëggal mu ne ko li mu wax mu ne ko nee na dem na kaw asamaan dem na Masjidul Aqsa julli na fa ñaari rakka gise naag boromam ba jox na ko julli ba mu ngi nii ñibbisi waat na ci guddi gi te Masjidul Aqsa nga xam ne digganteem ak Màkka doxub ñaari weer la nee na dem na fa ñëw ba ñëw Aboubacar ne leen su fekkee moo ko wax de dëgg la ñu ne ko ndax da ngay dëggal Muhammad ci wax yooyu mu ne ko man ñu koy dëggal ci xibaar bu jëm asamaan kon su ma waxee ne moom demal na boppam ba ñëw ma daal di koy gëm mu ne leen loolu laa leen wax waaye am na yeneen xibaar yoo xam ne ak xew-xew yoo xam ne xew nañ fa ñoom egguma caag ñoom sax ndax loola su ma ci yeggeek ñoom duñ ko gëm kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal ci bés bii la rañaane woon dem ci kaw asamaan nga xam ne bañ ko joxee julli moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñibbisi nag jox ko xeetam kon boo tegee rañaan bi da ngay jël feeñ gi Sëñ Fàllu daal di feeñ ci weer bii nga xam ne mu ngi feeñ moom Cheikh Mouhamadou Fall ci atum 1888 moom ci la feeñ jamono moom Cheikh Mouhamadou Fadil nga xam ne ba muy feeñ jamono fekk na sëriñ bi mu ngi taalib genn xasida gi ñuy wax naan Mafatihul Bisri mu ngi ko fekk booy natt xasida gi dana doon ci page 30 wala 32 diggante 30 32 ba 31 am na ci xasida yoo xam ne ci lay nekk sëriñ bi ndaw li ñëw di ko wax si ne ko soxna Awa Bousso kat am na gan ndaw loolu mu ngi ko fekk ci bayit bu ñuy wax waskur xurufiya bi qadri zaati fii madhi man qarrabar la zaati foofa lañ fekk sëriñ bi ca xasida gi ci bayit boobu ne ko soxna Awa Bousso kat am na gan sëriñ bi daal di jëw bis bi Cheikh Mouhamadou Fadil feeñ wane ci jikkoy Cheikh Mouhamadou Fadil wane ci meeg Cheikh Mouhamadou Fadil waaye wane ci ciram ci suñu borom wane ci li nga xam ne ëllëg war na koo taxaw daal di jël nag yawmu rajabin nga xam ne wax na zahru rajabin ak yeneen yu bëri waaye yawmu rajabin benn yoon boobu la ko Sëñ Tuubaa indi ci xasida yi te boo ko xool bu baax sax doo ko gis te boo demee ci xasida Mafatihul Bisri da nga ko fekk yawmu rajabin wax naa ko bis nag benn jëmm mu dem ñëw na ma oustaz man kat gisuma yawmu rajabin ma ne ko na nga ko seetee moom nga gis ma ne ko yawmu rajabin ma ngi ko tàmbalee ba ko ndaw la waxee ne ko soxna Awa Bousso aw na gan mu jël yaaga ne yaa faadilal fadlahul xalaaqu yaa man bihi faaraqani imlaaqu yaayum gi daal di génn mu daal di jël waaw ga ne wajjahtukal yawma walil razaqu kaana bi ma tanmu bihil arzaqu waaw ga daal di génn mu jël miim ga ne maxawta an ma anniya bihi nifaaqu anni maha wa jaani nifaaqu miim nga daal di génn yow mu daal di génn mu des rajab bi mu jël raaga na radatta lii ma zaanahu nifaaqu bi man bihi astanaaratil afaaq daal di jël jinga ne jaa rida wal fawsa wal itaaqu bika kama bika atalatil nitaaqu jiim nga daal di génn mu daal di jël baaga ne bika axtawaynaa maa bihi bika axtawaynaa maa lahu nastaaqu salla alayka akraman axlaaqu yow mu rajabin daal di génn melow Sëriñ Fallu daal di génn ak ngëneelam sëriñ bi mi ngi wax ci tënk ci bayit yooyu naan yaa faadilan fadlahul xalaaq yow aji tedd aji ngëneel gi nga xam ne suñu borom moo la def ngay ko gën doon koo xam ne suñu borom ràng na la may ak maqaama yoo xam ne si nii ma ngay wëndeelu ca péeg suñu borom ya dalal ak jàmm
yow ki nga xam ne da nga taxawu xeetu ci lu bëri da nga teggi seen i njàqare yow ki nga xam ne képp ku bëgg wërsëg su ko jaaree ci yow daal di koy am ba mu doy yow ki nga xam ne képp ku bëgg jàmm su ko jaaree daal di koy am ci yow ba mu doy yow ki nga xam ne ak naafiq du la jege benn yoon yow ki nga xam ne képp ku soxla ay may bu ñëwee ci yow nga sotti ko yow ki nga xam ne yaa jubóog sa borom ba loo ko wax mu daal la koy defal te loo def te tàgg woo koy du na lu tax ma ngi koy wax ca bëyit ba naan ey yéen doomu aadama yi na ngeen xam ne jaa a ñëw na nag ñeen leen arida ngërëm wal fawz ak texe wala ataaqu kon ngërëm ñëw na mooy sëñ Fallou ak texe nga xam ne lépp suñ borom teg na ko ci loxoom comme ni nga xamee ne si noonu la ko sëriñ bi daal di bindee ba nga xamee ne melaw sëriñ Fallou yi wax na ko ba mu jeex mu daal di continuer nag dellu ca bëgg ba mu doon wëy nga xool wëy yi ma génnee boo ko xoolee moo xasida bi yëpp dañu daal di wute ndax li dalee ci yaa faadi la fatalawul xalaaqu ba bi ko axtaway naa lépp dafa jeexe xaafiya mu daal di continuer waat ci salaatu ala nabi gam nekkoon ne yàllaahu salli wa sallim sarmada ala nabil arabil ahmada daal di continuer nag sa salaatu ala nabi gam nekkoon nga xam ne moom Serigne Fallou ku bëggoon Serigne Touba la jeex ci moom it tak jàll jaay yëppam daal di koy jëndee ak taalibe bindal na Serigne bi fukki kaamil ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett yooyu boo ko nattee mooy tolloog arafi Touba. am na bés mu bindal Serigne bi kaamil ñëw jox ko Serigne bi ne ko nag bindal nga ma kaamil waaye des na kaamil ba war a bindal sa borom. Serigne Fallou ne gis dem ba mu yàgg mu tourné ne ko waaw mun naa koo bindal de waaye dama ko koy jaay mu ne ko ana la ko koy jaayee mu ne ko man kay damaa bëgg kaamil bu ma ko bindalee bépp murit bu yaakaar Serigne bu la yaakaar du gis mbëggalum bàmmeel ëllëg yow man xëyam du fa sonn te daraam dootu tag Serigne bi ne ko xaaral ma laaj ko sama borom. daal di dugg ba ab diir mu génn ne ko su fekk sëñ Fall ne na ko laaj ko soo ko laajee bu la ne nangul na ma ko ma daal di koy tàmbali tey sëriñ bi dugg ab diir génn ne ko sa borom nangul na la ko mu daal di dem bindi kaamil boobu jox ko sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon nga gis lam jaayante ci digganteem ak taalibe yi pour amal leen tawfeex kon ñun dañuy ñaan suñu borom daal di koy fay bu baax a baax boo tënkee dundam ci mbaax ni mu àndee woon ak doomu aadama yi jubóog tariqa diine yëpp nga xam ne turandoo bu nekk gis na ko waaye moom rek man laa gisagum man ak chrétien boo xam ne tuddee na ko doom loolu sama bët may na ma ko chrétien boo xam ne bokkul sax ci lislaam daal di jël ak doomam tuddee ko Serigne Fallou ndax qualité yu baax ñu gis ci moom ndax neex gu mu ko neex jël doomam daal di koy tuddee nga gis na nekk na koo xam ne tariqa yëpp bëggoon nañ ko ba moom Abdou Aziz Sy daal naka seet si ndax xamuk ngëneelam xamuk mbaaxam ba turam bi gën a siiw moom maam Abdou Aziz Sy te da baax tur woowoo noona Serigne Fallou Mbacké moom moo ko tuddee nga gis ne góor yàlla yi fi nekk doon yëpp xam nañ mbaaxam xam nañ dayam ci suñu borom ndax bi nga xamee ne Senghor soxla na réewum Sénégal dafa dem ci sëñ Babacar Sy ne ko man kat réew mi laa soxla te damaa bëggoon nga ñaanal ma daal di falu sëñ Babacar ñaanal ko ba nopp ne ko waaye man de fal ak fol yoruma ko soo ko bëggee da ngay dem te sama mbokk ma nekk Touba ñu koy wax sëñ Fallou soo demee moom bu la ñaanalee soo nangulee dana la fal kon nag dinaa la ñaanal waaye nag demal ci moom ndax li nga bëgg nga daal di koy am bi mu ñëwee ci sëñ Fallou ci la ko ñaanal gannaaw jaayante gam jaayante la mu wax digganteem ak Senghor ak la ko Senghor nangu bokk na ca Touba titre foncier bi am këyit ak yeneen lijjanti yoo xam ne waroon na seen diggante ak gouvernement bi pour mën a sàmm bu baax suufas Touba Senghor nangul ko loolu mu daal di koy ñaanal ca la waxee baatam bu siiw boobu nga xam ne ñu bëri dégg nañ ko muy Senghor seng ca kaw ba loola tax na mboolem ku Senghor jongante leen jamonoom ñaan ak sëñ Fallou boobu dakaa topp te loola ka ma ko nettali mooy doomu sëñ Babacar sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum nga xam ne bokk naa ak moom bés ba ma ko siyaaree la ma wax ne lii day sama waajur jaaya def na ko sa digganteeg sa sëriñ bu tedd boobu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké noonu la nekkee digganteem ak ay mbokki baayam digganteem ak ñooñ lislaam yëpp ba suñ borom daal di jël ruuxam bu tedd googa yóbbu ko ca rafiqul a'la ca atum 1968
mu daal di wuyu suñu borom yàlla nañu ko suñu borom fayal fii la ñuy daane suñuy kàddu ndax waxtu bi xat na te it liñ ci amaloon solo mooy ñu def ko ci ndigal waaye nekkut loo xam ne sax li ci xajati la jamono ji waaye yàlla nañu suñu borom fayal sëñ Fallou Mbacke yokk darajaam te it suñu sëriñ bu baax ba nga xam ne moo nekk suñu yaakaar àdduna ak alaaxira yàlla suñu borom dolli leeram muy sëriñ Omar Fall radiyallahu taala anhu ñun ñi nga xam ne wala ma ne ñi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal nekk ci ronam di ci xëñ ci sëñ Touba ñun ñëpp yàlla nañ am ngërëmam te am ngërëmam mooy am ngërëmal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ñu góorgóorlu bu baax ñun ñi fekkee jamonoom daan diglu mu daan ñu digal daan ñu tere daan ñu dénk la ci ëpp solo ndigalee moom wëy na ndax lañ ca daan def nañ ko luñ ca sàggane woon perte nañ ko li fi des nag mooy lam ñu daan dénk ñu daal di koy topp te kim ñu fi bàyyi ñu jox ko dayoom di ko xoolee bët bu mat sëkk di ko xoolee bët bu mat sëkk su ko defee loolal dañ naaloon suñu digganteeg moom danañ ko am ci zahir danañ ko am tamit ci baatin ñu ngi gërëm mbokk taalibe yëpp ñu ñaan suñu borom yàlla na leen ko gën a yàggal bi jaay sayyidina sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika alallahi bi aziz